abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen nuyoo fii si Touba Bakhiya ci liggéey bu rëy bu kawe bu màgg boo am si Serigne Mountakha joxoon na ko Serigne Cheikh Abdoul Alim Diène ñu taxawaleen ko bu ñu jubee tabaski bi ngir événement tabaski bi ñu doorte ko tey jii le 6 juin 2026 ñu taxaw kenn ci ñi nga xamante ne si ni ñoo nekk ci wàllum ndox mi ñu leen di wooyee sapeur yi muy Serigne Sidi xanaa ñu koy bàyyi mu nuyoo indi ay kàddoom ci li nga xam si moom la gisee liggéey bi ak tolluwaayu liggéey bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi lay nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di jiital nuyoo bi si Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général de Mouride di si teg sëñ Abdoul Alim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène di nuyu suñu buntu si kër sëñ Issa muy sëriñ Abdou Kébé Diène moom Cheikh Mamadou Lamine Bara liggéey bi nag la 6 lañ ko tàmbali woon ànd ko waa équipe bu sapeur bépp. nga xam ni Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Alim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène moo jël tur woowu teg ko sunu loxo. macha allah Serigne Sidi Sapor Serigne Bass Mbuub Sapor Cheikh Daaru ak Serigne Cheikh ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mi ngi si biir équipe bi. Serigne Youssou Diène moom Serigne Dame mi ngi si biir. Serigne Bassirou Diène sëtub Serigne Mbacke Marème mi ngi si biir moom Serigne Cheikh Tedd. liggéey bi nag day liggéey bu am solo di liggéey bi yoonu Mouride di liggéey bi maam Cheikh Issa Diène. 86 la ko sëñ Bara Diène liggéeyoon 2026 la ko sëñ Mountakha tegaas la ko sëñ Abdou Halim sëñ Abdou Lahad Mbacke moo nekkoon xalifa sëñ Touba moo ko joxoon Cheikh Mamadou Lamine Bara Diène sëñ Mountakha nekk xalifa sëñ Touba 2026 jox ko sëñ Abdou Halim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène Cheikh Issa ab liggéeyam si sëñ Touba luñ mën a waxtaanee la luñ mën a wax la loo xam ne yoonu murid ñëpp a teg seen bët muy liggéey jumaa njaareem muy teene sa njaareem ak lépp loo xëy ni mu ngi si kër gu mag danaan def bu borom Tuubaa daan dox si jumaa si biir këru njaareem mu naa ko bi fàtte Issa Diène ak waa këram liggéey bi nag day liggéey bu am solo Serigne Sidi Diène mii fa sëy ni moom Serigne Abdou Kébé Diène moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Diène ñu ngi koy nuyu bu baax ak sëñ Galas Diène mais di sët sëñ Youssou liggéey bi nag fës nanoo ba keroog muy jeex li ñu waraloog sëriñ bi ñu koy def ba liggéey bi tàmbalee ba léegi nii saako ciment yi sëkk suur dana jox sëriñ bi saako ciment waa daal Sapor te fas yéene noonu tamit fekk liggéey bi jeexut saako ciment yi du arrêté te fas yéene yokk ñaari saako ciment yaakaar naa ñu ngi si 2 tonnes wala sax 1 tonne yoo xam ne 12 sacs yoo xam ni toll na 2 tonnes ak 12 sacs si liggéey bi talibé yi ñoo koy jaayante muy liggéey bi Cheikh Issa. macha allah Serigne Sidi ginnaaw ba nga xamante si ni bi liggéey bi doole ba léegi yéen ànd ak ñi nga xam si ñoo fi xëy si li jëm ci wàllu ndox mi dañoo seetlu boobu ba léegi dara manqué aussi mi ngi amee ni mu war a amee saa yu ñu xëyee ndox mi ngi mat bu ñu koy soxlaa it leen fay fekk maanaam muy maçon yi tabax muy ñuy gaase ñëpp fu ñu tudd ndox mi rek dañuy fekk mu nekk seen wet taxawaay boobu nga xam si mooy ci am nan ngeen ciy doxee ak nan ngeen def ba mën a matale loolu. waaw taxawaayu ndox bi moom Pastef la Pastef bi nag lépp jënu sëriñ bi ndax heure bu ñu xëyee le 6 ba léegi dañu xëy si ñoo yor wàllum ndox mi camion ndox yi dañuy ñëw ñu gaaral leen jël ndox mi def ko si biir bërigo yi di ko sëruy maçon yi di ko sëruy ñu nekk si gamaat bi poste boobu ñu nekk nag mel na leen si lu doxal liggéey bi si la bokk liggéey bi nag bu ku ne yoree poste yaakaar na liggéey bi dina gën a dox ñun daal sëriñ bi moo ñu teg loxo ñi ngi ñaan nag sëriñ bi ñaanal ñu liggéey bi ñu àggale ko si jàmm waa daayira Sapor daal ñi ngi ñaan sëriñ bi ñaanal ñu yeggale liggéey bi ndax liggéey bi Cheikh Issa fu ñu ko fekk day mel ni sunub liggéey la ndax ñun Cheikh Issa lañ yaakaar teg ëllëg ginaar gu jugee kër sëñ Issa Diène moo ñu gënal nit ku jugee faneen ñëw kër sëñ Issa barke sëñ Touba ñu lu ñu am sëñ Issa la sëñ Issa moo ñu defar biir ak biti wasalaam rek wa rahmatullahi wa barakatuh gol mooy sëriñ Xaadim mooy mu yëkkati kàddu soñu sëriñ Xaadim bismillah waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki waa téléspectateur Ndiéné Média TV di nuyu sëñ bi ni interviewé waaw comme ni ko sëñ Mame Sa Diop leerale rek muy liggéey bi xam te ni sëñ Mountakha da ko joxoon xalifa Mame Sa Issa Diène mu ànd ko njabootu Sa Issa gépp ku ne xamoon liggéey bi bañ ko dooree léegi defe naa amoon nañ 40 jours te ji la ñu tàmbali liggéey bi ginnaaw bi ñu posé ci wàllum tabaski beeg yi demee noonu kon nag comme xam na ni ñoo ne ci waxtu yu mujj yi maanaam ci dernier virage lañ toll mu tax ñu ngi soññee ñëpp rek bépp mbokku taali wala muy soppee Ndiéné wala muy ku bëgg a liggéey sëñ Touba rek nga xam ne waar waa ngi nii booba léegi comme ni ñu koy faral di waxee rek maa am na soññee ak mun xaare ndax ku dee xam ne liggéey bi moom kenn xaaru ci kenn bañ tàmbali bu ñu nee tey lañ tàmbali moom ku ñëw ak ku ñëw la ñu yemale ajuma ak yeneen bis yëpp maam li ñaa ngi ci ànd ci passé bu mat kon nañ ciy woo ñëpp képp ku na ma ñàkkat sëñ Touba dana xam ne ab liggéey gi ndax
liggéey bi am solo ndax fii ñu koy defaral muy barab bi muy armeel yi képp ko xam ne amoo fi ku ne am nga fi mbokk moo xam muy baay wala muy soppe wala muy mag wala muy rak kon nag ku ne war ngaa fexe sa ñàkk dem ci sa dara mën cee dem kon nag ñi xam yàlla ñu taw ñu bokk ci kër gi war ñu gën a góorgóor ba xam ne ñoo am ñaari yan muy yan bu njëkk bi mooy nga xam te ne ay armeel la ku ne am na fi la dara te tam mu nekkaat beneen yan muy ñu bokk ci njabootu Maam Cheikh Issa kon nag dañ ci yeb soññee bu rëy kon nag ñu ciy soññ ñëpp daal di ci gën a tàngaat suñu bokk di ci soññ ñëpp rek ñu gën a faru ci liggéey bi te xam ne ay njëriñ képp ci nekk comme ni ko suñu baar doon waxee nee na liggéey bi moom liggéey fajub aajo la kon nag nañ ci góorgóor baax def ci yitte teel a xëy guddee wàcc ba keroog ñu noppi rek incha allah ñuy tuwaat baax ci kàddu yi xaw naa jaxasoo lool jërëjëf sëriñ Khadim jërëjëf maam Cheikh liggéey baa ngi noonu muy liggéey ba mu def ni Cheikh Abdoul Mountakha ibnu Cheikh Amadou Bachir ibnu Khadim Rasoul moo ko dénk Cheikh Abdoul Halim Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène liggéey bi rek duñ ñu guleet ndax 1986 la ko Cheikh Abdoulaye dénkoon jàmbaar ja muy Cheikh Lamine Bara mooy nekk premier xalifa Cheikh Issa kon tey jii nag bu ñu ko dénkaatee muy 40 ans liggéey bu am solo la li sëriñ Khadim wax rek am na soññee waaye mul xaaree kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu baaxoo di topp Ndiéne Média TV nee naa leen fii rek lay xewee ci liggéey maam Cheikh Issa Diène jërë ngeen jëf. ñu leen di ziaraat baax ñeen ñi bàyyi xel Ndiéne Média TV tey nañu ànd ak sunu sang bu baax bi muy Cheikh Abdoul Khader Diène ibnu Cheikh Abdou Latif ibnu maam Cheikh Issa Cheikh Abdoul Khader ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare la jox la wàccuwaay yi di tuubal kàddu yu baax ban soññee nga def ak ban yëg nga am ci liggéey bi yoo xam ne dénk nañ ko sa waajur yi Cheikh Abdoul Halim Diène. waaw liggéey bi de moom ni ñu ko gisee mooy day nekk loo xam ne daanaka liggéey bi Cheikh Issa la te Cheikh Issa moom yàlla da ko may ab cër bu rëy ci kër Sëriñ Tuubaa ndax li gën a rëy ci yoonu murit muy liggéey jumaa jee nga xam ne maanaam fële Sëriñ Tuubaa dëkkoon muy Buqaatul Mubaarak di njëreem moom la ko sëñ bi liggéey loo woon biñ ñëwee ci armée li jëkk yi tamit kasaalika Sëriñ Abdou Latif la ko Sëriñ Saliou sax mu liggéey ko biñ ñëwee ci armée yi nga xam ne Sëriñ Bara Diène ci 1986 moom la ko Cheikh Abdoulaye doon yeesaloo mu defar ko ba tey jii ñu koy yeesalaat ñu jox ko Sëriñ Cheikh Alim Diène di ñaan sa borom yàggal ko fi tamay ko wér mi ngi nii di ko liggéey ànd ko mbokki taalibe yi di ci soññee nag kenn ku nekk def ci li nga mën ak li nga mënut ndax liggéeyu Cheikh Issa la te it mënees na ci am ngërëmal yàlla kenn ku nekk daal la nga mën moo xam ci financé la wala nga yëkkati am ndox wala café lu mu mën a doon wala ngay ñaq lu mu mën a doon daal gépp fànn goo xam ne maanaam mën naa ñëwal liggéey bi képp ku ko def te yàlla tax ak liggéey Cheikh Issa la nga ci bëgg da nga ko am waaw ndax lu toll nii képp koo xam ne ab jullit nga maanaam fi ne am nga ci cër bu rëy rëy rawatina nag nga di murit ndax fii képp ku fi amul am mbokk te dëkk ci dëkk bi yaakaar naa bëriwul benn buñ fi dencut sa mbokk danañ fi denc sa dëkkandoo wala ñuy denc fi sa baay wala ñuy denc fi sa yaay ginnaaw nag ñun ñëpp ko bokk sëñ Cheikh Issa day jëwriñ ji muy sëñ Cheikh Alim day jëwriñ ji waaye képp koo xam ne ab murit nga te maam bëgg nga Sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Issa saw ñaq war naa dem ci liggéey bi di soññee bu baax a baax ñu gën cee góorgóorlu xam ni moom lépp lu ci waay def yàlla dana la ko fay man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha la yàlla wax benn bu waay def ci lu baax dinaa la ko fulal fukk kon nag ginnaaw noonu lay demee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax di soññ ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla nañ ko eggale ci jàmm ñaanal si Cheikh Abdou Halim Diène sa borom may ko fi ak yàgg ak wér moom ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba lim naa la liggéeyal ma bàyyam ju baax ji Cheikh Issa yàlla may ko ak wér ak fekk ak tan di ñaanal mbokk jullit yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf Cheikh Abdoul Khader Diène ibnu Cheikh Abdou Latif ci soññee yoom solo yooyu kon dégg nañ ko dégg te jëfee ko rek incha allahu rabbi waaw mbokk yi nee naa leen fii rek lay xewee ci Ndiéne Média TV tey nag ñii ñu jàkkaar lool mooy ñu yore béton bi ñooy gaase ba mbiri jaxasoo ñu mën ko ñëg man tey nag ñu dajeek kenn ci mbokki Baye Fall yi ñu di la jox kàddu yi soññee ak yan mbégte nga am ci liggéey bi yam def nii Cheikh Amadou Mountakha dénk na ko Cheikh Abdoul Halim Diène. waaw asalaamaaleykum mbokki julli mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu ku ci nekk sa suuf sa sant di leen baal wax di leen ko baal baax a baax di am kontaante mbégte ci seen site internet bi ñu koy wax Ndiéne Média TV ñoo ngi ciy bég bu baax ni ngeen doxee liggéeyu sëriñ bi am na tawfeex lool yàlla na jëm ca kanam ñun nag liggéey bi mbégte lañ ci am ndaxte ñi suñu waajur ànd ak sëriñ bi lañ fas yéene ànd ak sëriñ bi rek dox dem ca kanam te duñ dellu gannaaw mukk nag waaw liggéey bi nag day liggéey boo xam ne ñun li ñu ci tax am jom daa bëri ndax liggéey bi buñ gëstoo dañuy gis suñu sang yi sant Diène ñu ne ci liggéey bi ñu yàggaa leen ba pare ñu wëbatu ko ànd ak ñun liggéey bi te mënuñu leen kon loolu ab soññal ci ñun moom li ñu tax am jom mooy liggéey bi dañoo gëstu seen sëti maam Cheikh Issa Diène yi mel na ku ñu dàq liggéey bi gën ñu koo bëgg kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ
képp koo xam ne yàlla dogal na fekkee woon 86 ci jamono Sëñ Bara Diène ban ko liggéey yàlla dogal nga fekke ko te liggéeyoo ci wala nga toog ci kër ga di xaar yëgal na yaa ngi tàddal yoo xam doo doog a maa dabu ci àdduna ndax fi mu toll nii tembe liggéey bi mi ngi dox te xaarul kenn lu waay am na ko indi lu waay mën na ko def waaw ñun moom li ñu wax toujours suñ doole lañ yor jox nañ ko sëriñ bi amul lu ñuy xalaat amul lu ñuy dellu gannaaw kon loolu na ko ñëpp xam liggéey bi xaarul kenn mi ngi dox nan boole li ñu yor boole njaboot gi yëpp génn ko ci liggéey sëriñ bi ndax lii tawfeex la ndax suñu fajog aayut la ku ne xam ne sëriñ bi laa tam lu mu waxoon Sëñ Bara Diène na ko liggéey bu waxuma ne ñi ñëw di ci liggéey waaye képp koo xam ne ña ngi koy liggéey nga jaafa rek aay ju faj jot ak jàmm loolu sëriñ bi laa ma ko waxoon Sëñ Bara Diène kon ndokk bañ ci nekkee kon boo dem koo xam ne suñ nit nga wala suñu am di jàmm ñi ngay woo ci liggéey Cheikh Bara Diène bii ñun nag li may wax toujours wax naa ko tey suba ci sama téléphone xawuma kenn ku ma soxlaa bay ma ko ba ma téléphone man aw ma jot maa ngi liggéey Cheikh Issa bi wasalaam. mbokk Baye Fall ñu ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga wax kàddu yu soññee ak kàddu yu mbëtt yi nga àndal. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi siyaar mbokki taalibe yëpp di sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne day liggéey Sëñ Touba di liggéey Sëñ Touba bu wér jaarale ko ci buntu muy maam Cheikh Issa Diène ci njiitalu sëñ Cheikh Alim Diène. sëñ Cheikh Alim Diène yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér liggéey bi koo gis xam ne liggéey bi mi ngi dox macha allah waaye ñuy gën a soññ suñu bopp di gën a soññ mbokki taalibe yëpp rek ci liggéey bi ñuy teel di ñëw waaw di guddee wàcc waaw surtout nag di teel di ñëw waaw ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ mbokki taalibe yëpp rek kenn ku nekk xam na ni tey la 6 muy tàmbaliwaat liggéey bi nii kon ñu ngi ciy soññ bu baax jëfkat yet bu kenn noppalu waaw ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul noppalu ndax bëri ko buñ teg ci mbartal la puus mu dem puus mu dem da nga ciy teg sa loxo rek ñu giiñ la ko waaye kenn du ci lenn waaw lépp sëriñ bee waaw kenn du ci lenn lépp sëriñ bi la kon ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp ñu ngi feggoog suñu xarit suñu rak suñu lépp di maam Cheikh Issa Diop waaw di jàmbaar ci liggéey bi waaye nag di jàmbaar ci waar yi nga xamante ni ci la ko sëñ bi di liggéeyloo muy wàllum waseek café gi demee noonu kenn ku nekk xam na ni moom jàmbaar la ci lool kon ñu jottali ko suñu kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maa ngi leen di leen sant di leen ñaanal mucc na aaju fa bi biti ñaan seen mën taxaa yàgg fi ci wér yàgg ci gannaaw seen liggéey Sëñ Tuubaa rek ñoo ngi fi ci baaxee di liggéey bi ànd waa ñeeñ rek liggéey bi moo tax man mosoo bi laa rek mosoo bi ale foo laa jógee xanaa sant Sëñ Tuubaa mi fi indi rek ak sëñ Muntaxa sëñ Daaru Asan Njaay mi suñu sëriñ moom laa ci yëg liggéey sëñ bi moo fi indi ak ñu jariñoo ak Sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Mariam ak sëñ Daaru Asan Njaay lañ ok jërëjëf. mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ñoo ngi ziar mbokk taal bi yëpp ñun ñoo ngi bàyyeekoo Touba Ndiéné bu Serigne Soye bu Diène donc ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ba mu ñu kattanale ñu fekke liggéey bi te itam ànd kook waa Ndiéné yëpp ak waa Ndiéné Média TV donc ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi mu mel ni dafa nekk liggéey boo xam si nii liggéey borom Touba la mu jox ko maam Cheikh Issa te itam noonu lañ ci mus di taxawee ndax ku ne xam ni Ndiéné ak borom Touba lépp loo xam si ni borom Touba mus na ko yittewoo rek maam Cheikh Issa da daan dàkk ak bëggam kon tey jii buñ demee ba Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat loolee liggéey bi mu jël ko tekk ci loxol Serigne Cheikh Alim Diène dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ci fekke gi waaye di ci santaat yàlla ci kóolute gi nga xam si ni am na ko ci waa axlu Ndiéné gi yëpp te itam ñu matal ko ànd kook suñu kilifa yi ñu amal ci liggéey bu am solo ndax wax dëgg yàlla ku ngeen xoolee sumb bi xam ni liggéey bu rëy la te itam liggéey bi boo xoolee xam ni liggéey bi liggéeyu yéene la liggéeyu pas-pas la ndax qualité liggéey bi yaakaar naa ni bëriwut fooy dem di ko fa gis waaye nag loolu lu ñu miin la si yoon wi ndax itam yoonu Ndiéné moom lépp loo xam si Sëñ Tuubaa mos na koo santaani rek defe nañ ko loo xam si ni lu kawe njort la ba ci miir bi nga xam si ni tey jii moom la ñuy yeesal yaakaar naa ni ci waa Ndiéné ñoo ko defoon ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène kon loolu du lu yees ci yoon bi ñoo ngi sant ñëpp di sant waa Ndiéné Média TV ci seen taxawaay. ràññee nañ leen ci liggéey bi di faral di xàmmee déguisement yi ak taxawaay bi da ngeen di faral di ñëw di barkeelu si wala di jàpp ay suuf wala waaw li nag boo gisee déguisement bi ñu sol sax mooy waa Taysiroul Hassir bu Touba Ndiéné ñun ñu nekk ci bopp bi waaye ànd ko mbokki taal bi yëpp chaque ajuma bu ñu wootee rek dañuy def délégation jóge Touba Ndiéné ñëw fi su fekkee si ni tamit liggéey bi tey jii ñi nga xam ne waa Touba lañ ñu yabal suñu daara bi nga xam ne ñoo nekk Touba waaye à chaque ajuma saa bu ñu wootee rek waa Touba Ndiéné dañuy mobiliser ñëw tey jii tamit dañ noonu lañ ko defee ànd ak waa daara ji yëpp ñëw ànd ci liggéey bi
ndax daayira Taysiroul Assir liggéeyal maam Cheikh Issa moo ko tax a jóg liggéeyal sëñ Touba moo ko tax a jóg voilà loolu moo waral suñu teewaay fii tey waaw jërëjëf. taalibay Serigne Touba yi waaye taalib maam Cheikh Issa Diène muy Serigne Dame Ka ñu gën ko am Serigne Dame Ka borom jaar bi Serigne Dame ginnaaw ñeent fukki fan yi ñu liggéey ñu pause ab diir buñ tabaskee ba am fukki fan Serigne bi joxewaat ndigal ñu commencé liggéey ban yëg nga ci am. waaw Abdoulaye ñu lay siyaar bu baax a baax waaw lañ ci am kontaan rek bu mat sëkk lañ ci am rek ndax yàlla dañ ko commencé woon dañ ko commencé mu commencé daanaka fi mu toll ci 2 mois la toll su ma juumul bokk fekkee mën na ko ginnaaw bi ñu jub tabaski léegi sëñ bi daal koy kii woon daal ne maanaam nañ ko bàyyi ba tabaski ba pare waaw ba tabaski pare ba ndee tabaski ba pare rek maanaam ñu nekkaat ci nii nag tey ñu commencé fële ci samedi tey jii nii fas yéene nekkaat ci rek ba keroog sëñ jotaan ndigal ci liggéey bi rek. ban soññee ngay def mbokki taalibe yi seetaan. waaw kanaa gën jeex ñu gën cee soññaat gën cee góorgóor bu baax rek ndax liggéey bi maanaam daanaka daal bu nga commencé ba léegi dafa am solo daal su aussi dara daanaka ci lu ci bëree bëri rek maanaam daal surtout daal nit ñi ni gën a bëri rek waaw ndax tamit dañ ci am kontaan gu mat sëkk wax dëgg yàlla liggéey bi moom am na solo lool wax dëgg yàlla am na solo lool wax dëgg yàlla. jërëjëf. waaw Touba Seexaw ga foofu laa jógee ñëw ci liggéey bi. sant rek di sant borom Njenne te xam ni Cheikh Issa Diène moom maanaam daraam du des ginnaaw waaye mit du des ginnaaw waaw ci wàllu liggéey bu ñu commencé ko ci jumaa yi njaareem ba liggéey bu ñu ko mas a jox ba 86 fii sëñ Baari Diène moo ko njëkk a miire waaw waa Njenne duñ des ginnaaw seen waay du des ginnaaw ba képp koo xam si da nga yor ab liggéey di ko liggéey sa xel dana dem ci Cheikh Issa ak waa këram waaw loolu moom laa ci xam. waaw maanaam Pastef waa Njenne ak waa kër Cheikh Issa moom foo ko natt rek passé na ko waaw ci wàllu liggéey ba tax nag képp koo xam ne si da ngaa yor ab liggéey di ko liggéeylu sa xel dina dem ci Cheikh Issa ak waa këram liggéey bu ñu leen mas a jox rek defe nañ ko na mu gën a rafete waaw ci seen Pastef ak seen jom ak seen ngor waaw loolu moo ne ci képp ku ànd ak Cheikh Issa loolu la leen jàngal waaw. ah. waaw fii moom maanaam ñenn ñi dañuy mën a teew ñenn ñi duñ mën a teew waaye képp ku teewul it na nga fexe ba saw ñàkk teew bu saw ñàkk teewee mel na leen teew na ndax lu demee ni xéewal yi ñuy xéewloo fii ndox meeg xéewal yi loo ci def ak café gi loo ci def rek def ko saw ñàkk dugal ko ci liggéey bi ndax liggéey bi doon na liggéey boo xam ne ñàkk cee dugal saw ñàkk wóorut barke Sëñ Tuubaa ku weddi li demal la gaan yaram la woote naag sa gaam Bamba ko ñaag ci xarnu bi ku weddi li demal la gaan Cheikh Issa di mbër moomanu gaan yaram la woote naag sa gaam Bamba ko ñaag ci xarnu bi ngeneeli daañu gën a tuut xol ma nu ko takk di root maa xalima ki daayu xoot sarax ñu naatal xarnu bi ku weddi li demal la gan Issa di mbar moo manu gan yaram la woote naag sa gam Bamba ko ñaag ci xarnu bi ngeneeli daan ya gën a tuut xel ma nu ko takk di root maa xalima ki lii mbokki taal yi maa ngi nii di leen jox seen siyaar bu baax a baax di la wax ni liggéey bi ñu jox suñu Cheikh Aliou Diène ñu ànd ko mbokk yëpp ñu fii si nii ko tàmbaloon waaye dañ ko heurté woon nag ndax tabaski ju liggéey taxoon ñu ngi koy ànd ak mbooloo mépp ndax liggéey suñu Cheikh Aliou moom digal la amul tànk ginnaaw tànk kanam la am kon nag na ci ñëpp góorgóor lu si waay def bu mu xeeb ndax xam liggéey bi ñëpp bokk ku nekk saw ñàkk def ko si liggéey bi ñoo ngi leen koy jaajëf bu baax a baax nag ndax kontaan na lool liggéey bi wax digal la fu waay waaw wax dëgg yàlla liggéey bi moom man mbégte laa si am ndax liggéey bi ndax wax yaa liggéey bi mbooloo mooy doole te liggéey bi ni nga ko àndeek ñëpp waa dëkk bépp ñoo ngi koy ànd ak ñëpp ñu fensé defee di ko sëñ boo diglee ñu def ko kon nag ñoo ngi si am mbégte lool wax dëgg yàlla ñëpp a kontaan ku fi waay liggéey lu fi def saw ñàkk mbégte nga si am wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala
waaw xanaa di sant yàlla julli ci yonent bi ñu fekkee ba mën koo teewaat mu mel ni dañoo melan ni ab néggandiku la ñu am nag waaye mosuñoo arrêté ndax li doxoon ci diggante bi mu demee ni mooy tabaski ñun nag nañu sant suñu borom bi ñu fi fekkee ba ñu mën a barkeeru ci liggéey bi ndax mu jumul bi fi amoon nekkoon na 40 ans di boobaak léegi booba nag fekkuñu fi woon bii nag moo ñu fi fekk kenn ku ci nekk da war ki yemane sa pësteef bu baax a baax liggéey bi nag wax dëgg yàlla fi ne nii ma seetaan ma ñeetaan ndax fi ne nii àgg na ci dayoo foo nga xam ni képp ku ci góorgóorluwul di ko rëccu kon nag dañ ci góorgóorlu bu baax a baax yaakaar naa liggéey boo nekk sa sëriñ jiitu la ca kon loolu da ngaa war a rey sa bopp pour loolee féete ci kanam ca waa Njenne mosu ñoo des ginnaaw kon nag nañu gën a góorgóorlu gën cee taxaw bu soobee yàlla ba balaa màggal lépp mën a féete côté ci kattanu yàlla ak mbaaxam yéen tamit ñu ngi leen sant baax seen teewaay ndax lii lu am solo la lool tasaare leen ko ba adduna bi yëpp jot ci macha allah ñu ngi leen ziare bu baax di leen waaw loolu moom pëstéef la waa kër Cheikh Issa tamit noo mel noonu ndax lu ci mel ni saa ba ñu koy santaane rek bañ na ko ba waa kër Sëriñ Tuubaa ku koy santaane rek waa kër Cheikh Issa Diène nga koy sant kon loolu du lu ndaw kon loolu suñ pëstéef la ak seen xarañte moo tax ñu leen di sant loolu kon nag loolee noonee ci lañ war a mën a gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax mu jumul ñu ko doon estimé ci ay 8 mois 9 mois te yaakaar naa balaa ñetti weer danañ jébbale ci yi ci kattanu yàlla ak mbaaxam. abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct.